convaincre population bi gën a détourner seen attention ci tarixa yi ci tarixa yi loolu la tarixa yi nekk di ci concurrence muy concurrence boo xam ne day détourner suñu intention ak suñu savoir ak suñu intelligence bu ñu war a injecté ci développement wu réew mi ñu consacré ko ci seen cinéma boobu ñu imposé niñ koy defee nag laa leen bëgg expliquer. Il y a ce qu'on appelle éloignement de pouvoir du Sénégal de la confrérie mouride bu fekkee sa mot existe mooy soreel nguuru Sénégal yoonu mouride. Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre dafa am lu mas a wax ci réew mi mu ne ku fi falu Sëñ Tuubaa moo la fal loolooy dëgg mais dafa am ñuy liggéey bu am solo pour loolu bañ a amati ci àdduna te ki nekk ci bopp bi mooy président Macky Sall ak ay ñoñam fi ñu ko bëgg a jaareel nag laa leen bëgg a wax ak yenn complicité wu yenn chef religieux yu nekk ci réew mi bokk ci yeneen tarixa muy njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall mënuñoo digérer président de la république jour tabaski mu tabaski solo këram dugg Matlabul Fawzayni Masalikul Jinaan dem julli ji. yow nag bu doonoon sa sagaso réew bi dee taal parce que nekkoo dund Sénégal yaa ngi États-Unis donc yaa ngi jaxase tey yaa ngi si Pël yi suba yaa ngi si Morit yi gannaaw suba yaa ngi si Laayin gannaaw suba yaa ngi si Gàll Seck Omar Foutiyou Tall kenn xamul loo gom déggu leen kàddam de la jeunesse non maraboutique de Touba sama vidéo bi maa ngi ñaan waa Touba ngeen déglu ma attentivement dama leen ko ñaan gi moo tax ñu ciy xeex soo leen gisee ñu désigner Amadou Ba c'est pas pour rien moo waral xeex boobu ñu bëgg a làqatoo affaire ethnicité bëgg a jaar ci affaire pël def noddo ko bandum ñu ngi def la réunification maanaam di dajale askanu pël yi nga xam ne différentes pël yi amoon bu njëkk pëlub sàmm bala woon nomade bi kese léegi ñu ngi jël alpulaar yi ñu ngi convaincre sax lawbe yi pour def benn massification bu gën a large pour téye nguur gi non seulement def Sénégal seen fève ndax ñëpp xam nañu ni la communauté alpulaar c'est une vaste communauté mais amuñu terroir ci Afrique Sénégal la ñuy organiser d'ici 2035 mu nekk seen espace ñu ngi recruter ay pël yu nekk Mauritanie ak yu nekk Guinée di leen bind ci liste électorale bi loolu yëpp nag complot bu jëm ci kaw yoonu murit la. mu ne gars yi yëpp dañu nekk di comploter pour yoonu murit bi mais du kii moo nekkoon di saaga sëriñ murit yi seen xalifa diine du kii kañ la doon murit. loolu la ñu gis lii may wax ni ñoom xam nañu ko mënuñu koo wax ci kaw man nag lu dul Sëñ Tuubaa intéressé wu ma lu dul yoonu murit intéressé wu ma. ma jege jumaa ji ak képp ku yor sant fëgg jaay te dëkk fu jege jumaa ji ci biir Touba ci même situation yi nga fa ñëwee ñooñu nawloo woon te woon nañoo ak suñu maam yi suñu bàyyi judd ci kër gi yaru fa màgg fa mëq fa suuf ñun ñu judd ci kër gi yaru fa màgg fa mëq fa suuf jur fa ay doom mais gars yi ñu ngi ci danger de est-ce que xam nga gars yi sëti Sëriñ Touba yi ñu maaseel jamono ñenn ci ñoom nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi ñu ngi def ay réunion pour nangu suñu kër yi lu leer laa leen wax. moom ku dul yoon murit dara intéressé wu ko moom murit la ñu déglu vidéo yi après ñu ñëwaat ba léegi kii wax naa leen kii. loolu la ñu war a def ak ñeneen ñu bëgg réew mi wala ñu bëgg a sàmm yoonu murit te nekk ay taalibe pire ngeen bu ma nee yoonu murit mooy Tijaan di Ñaseen di waa Kaolack mooy tarixa yi nga xam ne sinti nii ñoom ñoo bokk seen maam ñu bañ koo teg ci affaire ethnie parce que li taaloon Rwanda mooy li ne mel gis naa ñu am problème bu mel noonu Tchad am na Nigéria te réew mi ñoo ko bokk ñun ñëpp ñoo war a mën a ba ñoo war a ànd defar ko waaye waruñoo bëgg a làqatu ci benn pouvoir. live boobu moo waral sama live tey bi dama ni Sénégal mooy source mooy racine problème du Sénégal tarixa yi la les problèmes du Sénégal source bi tarixa yi la ndax tarixa yi ñoo coiffé lépp. kii daa bëgg a jaxase tarixa Sénégal yi donc mu ngi koy jaarale si wàllu politique parce que dafa am problème ak waa Touba Mouride yi léegi fii la ko bu ko jaarale déggu leen gars yi mu waxoon. ci benn ethnie jaarale ko ci ay frustrés yoo xam ne c'est des chefs religieux ñu bëgg a comploter yoonu Mouride moo tax may alerter Sénégal ubbi leen seen. moom laa leen da bëgg a détailler dañuy Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xarñaar diine ji jullit yi dëgg la bopp nit la mais du bopp sénégalais du bopp nit ku ñuul bopp indu la indu bu jigéen lañ jël boppam def ko Sénégal nga xam ni karaw gi day gudd lool wax dëgg yàlla neex a lët neex a map neex a renversé wala ay tatangu wala ñu lu leen neex mais defuñu ci dara dañ ko afro ba mu jug liis ñu jël ak xaaj fii ak ràbb def ko ñeenti cubb bi murid yee ko moom bi tijaan yi bi xaadir yi bi laayeen yi bi ñaseen yi muy ñeenti cubb. yaay premier membre comploté yoonu murit parce que yaa waxoon ni yoonu murit yi seen xalifa yi ñoo yore sant original yéen sant Fodé Ndiaye ngeen yor donc yaay premier compléteur. seen bët bu baax a baax te déglu li may wax
bari na ay wax lool mais du ma wax lu ma xamul te du ma wax lu nit di dindi. Sénégal barke borom Touba Mbacke dinaa leen yee billahi salafis yi tey la ajjuma suba la samedi seen laaj dana ñëw bu neexee yàlla. kenn ku ci nekk au lieu nga lëtt wala nga créé déedéet mag suñu mag ñi ñooñu bàyyee karaw googu noonu mais ñi fi nekk kenn ku ne da ngay jënd afro ak gel di liisal rek di liisal di wan sa morom ni yaa ko gën a guddale yaa gën a liisal yaa gën a sàmm na sàmm maanaam concurrence bu déloyale ak adversité ak essayer de convaincre population bi gën a détourner seen attention ci tarixa yi ci tarixa yi loolu la tarixa yi nekk di ci concurrence muy concurrence boo xam ne day détourner suñu intention ak suñu savoir ak suñu intelligence bu ñu war a injecté ci développement wu réew mi ñu consacré ko ci seen cinéma boobu ñu imposé. niñ koy defee nag laa leen bëgg expliquer bu dee côté Niassène yi ñoom xam nañu Sénégal jiitu nañ leen fa mais ils ont été intelligents dañu dem jàngi diine ji jàng alxuraan ak sunna ba xam ko ba pare jàng arab ba dégg ko lool dugg biir Afrique. comme xam nañu ni africains yi ils sont fiers de la peau noire bëgg nañoo nekk ay jullit mais bëgguñu arab yi jiite leen ñoom ñu dem représenté wu en tant que le serviteur du prophète Mohammed moo tax ñu convaincre Afrique ay Bénin Nigéria Ghana foo dem foofu ay taaliba Baay Ñas rek dafay fekk la mu leen proposé la xëy na la ñu gis ñoo ko xam bu fekkente ni côté Tidiane yi la ñoom ñooy les intellectuels la confrérie intellectuelle du Sénégal fexe nañu ba coiffé administration sénégalaise fexe nañu ba ñoom seen sëriñ yéeg ñëpp jàng nañu tubaab boo dee nitu àdduna bu ñuy wax ak yow da nga dégg boo dee nitu boo bëggee dem àjjanaat bu ñuy wax ak yow di nga dégg ci li la Maodo Malick di proposé ñoom foofu lañ ko jaar bu ñuy gàmmo dem jëli ay marocains ay algériens sol leen jàllaa bi ñu xees ñu toog au premier rang pour gën ñoo gondi bu dee murid yi ñoom ñoo convaincre jeunesse su Sénégal bépp seen promotion moo gën a jàll parce que boobu xaalis la bu bare fi ñu koy investir mooy ci yàpp ak pombiteer ci ay xew ak i màggal ñoo ko dàq ci àdduna bi te berndel la lekk ba suur moom ñoo ko dàq def ci lu yàlla bind bu dee am na lu ci yàlla wax kooku moom ma xam ne suñu bos am na njariñ beneen bi ci des fu ñu koy wone muy ciment ak suuf dañuy jël benn 45 milliards dem investir ko ci benn jàkk biir Dakar fekk na ñun dëkk bi nga xam ne fa la tarax bi dëkk ndox nit ñi bu ñu añee du ñu reer 98% de population bi ay saretu mbaam mooy seen moyen de transport ndox mi ñu naan n'est pas encore l'eau potable ça veut dire que tous ces investissements c'est pour se gonfler la poitrine pour montrer qu'on est en train d'exister loolu yëpp ñu nekk ci benn concurrence bu déloyale di détourner suñu intention pour ñun ñu mën a consacrer ñun suñu vie yëpp ci ñoom looloo tax réew mi retardé su ko defee population sénégalaise ci concurrence boobu lañ ñu dugal ñun daf ñu fekk ba bitim réew biir réew mi waxi noppi moo tax bu état tegee ay projet bu amee ay table ronde wala ay consensus wala ay dialogue national wala ay projet de loi yoo xam ne dañ ko teg ñu àndandoo ñoom ñëpp rédiger ko population bi du suivre parce que ci wax lay yem te ñu waroon a porter projet bi pour population bi déglu ko mooy këri diine yi intéressé wu leen parce que bëgguñu leneen lu détourner intention wu doomu aadama yi parce que ñoom lépp lu dul nit ñu xirtale ci seen tur yu maam yi pour ñuy régler seen journée yi seen màggal gàmmu nga xam ne dañ ciy régler seen i dépense 1 an loolu lu jëmul ci loolu intéressé wu leen looloo tax suñu réew mi ñu am 16 millions d'habitants nga am peut-être 800 000 personnes yuy fay impôt non mais c'est extraordinaire 16 millions d'habitants 800 000 personnes